boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen ne may Koro Baol Média. boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25. di laa lay defal. bis bu ma ñëwee. du raw lii laa lay defal. sama yaay de wax naa ko mu gaaw si sëy bi. daa war a gaaw kay. man maa dina yàkkamte bëgg a ñëw. dafa war a gaaw nag. dafa war a ñëw kay. ñaar si ma gaaw ñëw. waay xale boo bëgg bee tamar boo. waaw. ñu taw naa instant yi moom góor ñi doxaane tur jigéen ñi doxaane góor ñi. yow ngir yàlla doo bàyyi kii da yàlla tax yow. wax nga dëgg nag. romb dox di parang-parang dem ba Dakar jaay ñëw gas ba Touba na góor. dimbali ma. kuy xëy di parang-parang loo fekk ñu def ko sa borom kër rek noonu la. naka jekk ma xam ne bala ñeer ba saytaane bi ñu ngi sama bàjjen moom bu waxati ba dugg ko. sama bàjjen du sa morom. boo bëggee morom nga wuti ko. sama bàjjen du sa morom. naa la fi rey yow. jéeg bu bon jéeg bu bon la dale. yow de say bon nga sax sax yëngal sa bopp bi. sa gàllaay toog na ñëw ci kaw saaro. waaye li ñu la ko door. yow mii fan dali ma. yow mii la bàyyi sa jàpp gi. yow lii bu door ku bàyyi ñu dem nañ te gis ñu dina di. bari fa bu lamb sax la dimbali ma. waa awa ja fi toogu sa kër. la ilaha illallah. jéeg fi toogu yow moom yaa mën a gane yow mi jëlee si ba nga ko awa yow moom la fay sa do des jàmm. sa bu leen sax bi yow mii waa ana awa sax man wax dëgg yàlla lan moo yow wéru of lan moo bàyyi li ngay def yow baa sa bagage yi ngay takk te nga ñëw toog nii ma wax ak yow ñëwal toog nii ñu waxtaan waaw loo gis rek dañ koy lijjanti toogal eggal suuf moom kay sa fépp a ngi mitti gis nga toogal ndànk ni ma wax ak yow yow awa wax dëgg yàlla yàgg nga ci say waaye dangaa mel ni nag ku xaw a doon xel yow tamit nag loolu nga war a bàyyi gis nga góor ñii loxoy neen téyewu leen bàyyi ma damay dem doo dem fenn yow duma la bàyyi nga dem fenn ndax gis nga bàyyi juum mi nga xamante si ni daa xam ne noonu xaj ak borom su ma ne ko jaar fi mu jaar fi bu ma saa tëddi sax su ma ne ko demal tëddi sax du tëddi waaye wax nga wax ji comme yow dalaa déggaloon boo ko ne demal tëddi sax du tëddi yow dangay feddiwaat sa laxasaay lu leen jam-jam reena nga ca suuf loolu mag ñi wax bu mu la ko dàq te leer na ma ne yaayam ba mu ñëwee ci kër gi ba tey xam naa ne yaayam lépp moom bi ñëw ñàkk lu fi indaale ba ñëwee ndax moom ñëwee ba tey ba mu keroog ba mu leen ci kër gi ba tey la sax amu leen jàmm yow dépasse sa bokk la may dégg muy bañ mi ngi noonu la rek waaye ma la dépasse sax may boppam soo léegi nag leen laa lay conseil waa Khelcom xéewal ñoo ngi fii soriwuñ dara seen numéro téléphone bala ma fay jógee naa la ko jox gis nga ma sama nijaay mais ñu ngi mel ni caag rek soow boole naan wala boole tuur amuñu benn jafe-jafe te yàlla buñ ko am danga fay dem ñoom dañuy ñaanal laate ci diggante nit ak borom këram ñu ànd doon benn yow nday mii li mu toog du ko toogaate sa yewut bilaay man nañ ma fenn nga dul dem fompal sa ronko ñi te toog fompal sa ronko ñi te nga toog dégg nga li ma la wax waaw man dinaa la yóbbu ca waa Khelcom xéewal waaw bu sa benn defet seen gan gi moom wax dëgg gan ko yiwi béy la moom wax dëgg yàlla luñ ko waxal moom ak bulam bu saf bi ba xëy mel ni mu njaago ci kaw nit ñi man kii xaw ma lu muy dundee
ñàkk jom ba bëgg a dee yenn yaram yi moom nit gor sax du ko yor. bàyyi rek li moom. waaw su ma ci duggee nag moom dina ëpp loxo sama nijaay rek laa wut. su ma dikkee man ak mère bi ci kër gi xalaatuma ko. yow nekk man sama nijaay dikkee lu ma xam dinaa ko wax sama nijaay dina ci jàpp bu baax a baax waaye loolu ma la wax xel ko xéewal dina ca dem. ñooñu fan lañ leen foofu. ñooñu ñu ngi fii soriwul suba ak jàmm dama la fa yóbbu man ak yow mbagg ak mbagg tànk ak tànk duma la ko tegtal nga jël sa borom kër bi delloowaat ko ci say loxo téye ko bu baax nag toppatoo ko nag te nag góor ku ko yor danga koy toppatoo awaja nag mu waxantee dëgg sa borom kër bi tamit jàpp nga ko torop soo defee li nga war def ba pare da nga jël sa jëkkër dina jox ko cër duma la ci xas waaye sa borom kër bi joxoo ko cër dépassé da nga koy xëccoo fii loolu wax 2000 ngay dem di nungu ay 5000 yu kenn xamut dégg nga borom kër bu matut kilifa moom. mat na kilifa bu matoon kilifa doo fi ñëw tuubal loolu. moom laay rek sama àdduna. ah waa ji baal sa yi nga def léegi daal suñu xëyee ñu dem. suñu xëyee ñu ànd dem daa ñàkk jom ba ñàkk jom bi bëgg a dee. suñu xëyee rek loo jàpp bàyyi ko ñu dem. seen waa kër. waaw baax na man maa ngi ñëw dem. saali sama ndogu lii heure boo xëyee àtte heure boo xëyee àtte. gan dina ñëw rek occupé kër. laqale ba bëgg a dem. sama nijaay moom ak sama nijaay bu ma ko jàppee lépp luñ ma wan fii rek ci moom laa koy fayee moom moo man waaye maa ko man yaama waaw. gaa aw na pare. xaaral naa di. ay sañu dem. ii damay la woon da ngeen xaar ba suba daa mënatuma xaar. mbaa dalaa mujjee sonal ci guddi gi di. lii dafa di laa mel. ah sa bonkal mi ke mel ni buux ci kaw nit ñi rek topp sa kaw. bàyyi ko rek. te aw xamu ni ñu la dalee. ah bu daanu sax daa baaxul. ñun dem te ñoo baaxul kay. waaw ñoom ay ñaar ak yëpp dañ ci def. bi ma seet sax nii bi. waaw naa def. sant bu baax ci jàmm. maa ngi laa tàng jàmm si yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm. moom tam mujjee nañoo noppal sax comme ñëw na. waaw xam nga dafa am nii. kii moom maa wóor naa maa. waaw moom la moom ak kii ñoo bokk liggéey. da koy indi bi ñu dégg. da koy indi waaw déedéet dina am fi ñun benn soxla toogal ni ñoo ngi fi. ñu ngi ci jàmm bu baax. léegi nii nag sama kër ma fi bëgg a ragal nag. waaw yow wax ko sa soxla rek. te li sa bëgg-bëgg rek wax ko ko. waaw bu ko si bàyyee dara. da koy indil day indil sëñ bi garab yi. naa def. sant bu baax. bokkatu bu tasee gestu foofu lañ jëm si woon. da ngaa jëm si woon fii yow. di wax kon woote bi yàlla gën bu moo gën bu nit kay. waaw. alhamdulilah. jàmm rek. léegi sama dëkkandoo gi. moom nag borom këram ay quelques problème. tey nag bëggoon na ku ko ñaanal ci diggante borom këram. waaye bëgg na huile de massage bu tamit. wallaay. aw boo amee yeneen yoo si yokk nga wax ko ko. ak loo xam ne si nii sama jëkkër ji ma xam dafa meloon na sama ginnaaw ak ci man. xaj bu topp borom moom te temps yii moom. xam naa ne yaa wax na lu mu indi ci kër gi suñu na fi reen na fi gàllaaj na fi. dafa loo ko loo xamante ni su ma ne ko bu dem ca wanag ba du fa dem. da ciy baax waaw ñun de sëñ bi lañ doon seet sax sëñ Sorang dañoo jógee place ba doon ko indil ay commande yu mu war a joxe waaye comme li ñuy wax rek ma wanaale leen ko. ñu nag commande jàmbur la moom. waaw wanaale ko ko. sëñ bi nag moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy bu soobee yàlla incha allah boo accès ci ñun moom lépp moom dana saafaraw ci kàttanu yàlla. waaw bii moom wax dëgg yàlla daa baax ci góor. waaw bii sa kaw lal bu kii xawee néew doole moom kii moo ci baax. garab yi nag daa bëri. ñun nag lu ne la ñuy liggéey waaye tàqale rek leen dul def. dañuy boole fexe kër gi neex ak yëpp. ah ñoom seen prix sax dafa yomb nag. ah waaw fii de xéewal la jàppandal askan wi rek. ndax ñun moom ci bëgg-bëgg askan wi la ñuy dox. waaw. mel na ni yow da ngaa xiiboon de xam naa moo tax ba manewuñ la. ci ne gire bii de laa lay digal moom dana la may àtte ci te di nga toll noo bëgg. moo ci gaaw. boobu noonu su ma paree dinaa la ko expliquer dama laa bëgg a génneel yëpp ba noonu. waaye boo ko lekkee di ko naan di nga may da nga am yaram. soobee yàlla yaa koy tëbal. ñun nga xam ne suñu waa kër comme ku lépp. sama nag sama jëkkër ak sama nee naa la boo jàppante ñoom sa aajo faju comme yokku jën. wow ko ngaara. bii nag man nag maa ngi mel ne keccax. bii koy saafara. kon boobu téye na ko koy vinaigre bi téye ko bu baax te yemu ci moom it. mais day sëqal karaw ak yëpp. fu mu fekk karaas raxas ko ba mu set jële ko fa. ak ay wéy yu damm ak yooyu. waaw bii nag moom mooy bi naan moo matal fépp moom dara li fépp. huile de massage baa ngi nii. huile de massage. kii de mooy defar yaram yi. ah frotté ko. bu yaramam kii su tàntee nga am kay nga jàpp du naan di tëdd. kii kay du naan di maa ko gën a soxla woo fi mu nekk. ah mi ngi waaye yow mii sax xanaa soxla nga ko dañ laa wulli ba sa yaram yi tas. sa nijaay mel nga di ko ci kii. xam naa ne waaw sama loxo beeg. da ngay fexe ba sama doq geeg fépp ay moom day agsi place ba moo koy jagal place ba ndax xam naa ne ñun li ñuy def moom sa bët rek nga mi ci ngi mën a noonu gis. weddi nag boo gis bokku ci. waaw loolu de moo leen yëkkati woon wala. waaw léegi yow vinaigre bi nag ko koy jéem a jox. vinaigre bi kay moom laa njëkk a jël. ak buum ndoxu siti bii ak huile de massage bii ñett yi moom fexe koo jël tey wax ci prix yi waaw.
seerul te moom seerul jàppandal askan wi ñun bëgg-bëgg askan wi rek ci la ñuy dox waaw xam naa nag yi moom ay commande la woon waaye léegi man bu subaa duñ ko waaj dinaa ko indi lu ngeen place ko ba bëggee rek da ngeen ko amee noonu dinaa ko indi place ba suba ana sëñ bi woon waaw mi ngi ci biir sëñ baa ko baax kon ma yegg gis ko jàllal ci biir waaw baax na jërëjëf incha allah suba bu nag boo xëyee xaar ni bu xëyee rek danañ ñëw incha allah lii de boo jàppante moom dootoo ko defal si dama fàtte sax nag dama taxoon a jënd waaye uma dara waaye góor fulla la xamul góor fulla yoo xamante ni man xamul mi dañuy ñaari moo ma jaaxal wow bët sama jaay mii kenn waxu ko dara nag koo xamante mi mel ni cuuju fuuta nii xaaral ma jóg dem àgg ci kër ga waaw demal nga taali sa ndogu kër gaa ngay toog tojat demal nga taali sa ndogu Ndogu en tout demal cas doo ndogu. jaaxle dara dinaa topp Demal sa ndogu ginnaaw dama fa dem, soo heure su ma yaa. xëyee dinaa la jàppale bul xalaat dara sëyal sa sëy bi kër mel ga na nga kenn du fa meloon ñëw at damut solo man mii dëkk ma xama fu mu féete fi ni ba ree mi ngi nelaw rek bëccëg gi moom àdduna sépp nelaw na ko ah ma xool ko ba xam moom waane bi dañ ciy war a def waaleykum salaam wa rahmatullah wàlli bañ de moom day faral di am te ñaare njàngat bi ci gën a gaaw sax boo ko dee xool ci gone yi ñaare jamono bi ñu nekk ci école yi da ngay gis ne kii su meroo ak waa koñ bee ñi muy bokkal di ànd yoon di ñibbi ñoom it day mel dañ koy jàppale ca loola dañ koy sotle ca loola te mënees na leen comprendre sax bu fekkee ay xale lañ waaye nag bu demee ba àgg ci mag ñi su boobaa moom dafay jar taxaw seetlu day jar bàyyi xel bu baax itam ci ne loolu du mbirum lislaam kooku taasub lañ koy wax muy parti taasub nay ci lu baax da nga xam ne dàqu maa def lu baax da nga xam ne kuréel bee dàqu ñoo def lu baax waaye bu fekkee ne ci safaan bala rek ah su boobaa moom la muy jur mooy tax baaxut ndax mën naa jur kompolo mën na cee jur leneen it mën na caa suye muy jéya de mën naa dem ba ci xeex mën naa dem ba ci bañante wala ba ci noonoo moo tax nit ki bu nekkee ci dëgg rek jàppale ko ci dëgg ga waaye bu nekkee ca safaan ba nag bu ko jàppale ca safaan ba moom la yonente bi doon wax naan unsur aqaaka saaliman aw masluman ñu ne ki ñu tooñ day ñun xamees na niñ koy dimbalee waaye sun mbokk mi tooñ nag naka lañ koy dimbalee mu ne sa mbokk mi tooñ ni nga koy dimbalee mooy jàppal ca loxo ba ne ko yow yaa tooñ noonu nga koy dimbalee kon loolu boo ko defee rek parti du am te itam sotoo ci lu dul yoon du am muy wàlli bañ boobu du am Seydina Aboubacar Saddiq kere bi mu jëlee xilaafa gi dafa wax ne su ma rafetalee na ngeen ma félicité su ma defee loo xam ne jàpp ngeen ne mën naa defee neneen nu ko gën su boobaa na ngeen ma ko wax loolu la Seydina Aboubacar wax kon nit ki gannaaw ñu ne ca bànqaas yu mag ya ñooñu ñooy waxee noonu ñooy doxalee noona sàkkantuma laa nag ñun ñi te wàlli bañ day dem a dem ba ci kawe sax day dem ba ci biir mag ñi sax nit ki daal comme jubawut ak sama waay lu mu def baaxut lu mu def dinaa ci xëpp suuf loolu moo am léegi te nit ki toujours dee ko siise ci jëfam rek wala ci ay waxam su fekkee mi ngi wax dëgg àndal ak moom su fekkee mi ngi jëf dëgg àndal ak moom bu la kenn mën a taxale ak moom bu demee ba wàcc ko nag nga delloosi ko mu lànk su boobaa boo ko bàyyee wàññeetu dara waaye parti daal moom baaxut wàlli bañ daal baaxut nit ki bu la deful dara jote woo ak moom dara maandu ci moom dem na ba ci wàllu seede ak ñoom seen sax nit ki su ma neexul lu bon rek laay seede ci moom nit ki su ma neexul comme def na jéye man fële laay tax dama koy opposé wu déedéet yow del sàmmante toujours rek àq ki bind nit ki toujours del sàmmante ak moom àq borom bi subhanahu wa taala ji dox sa diggante ak moom ndax ku ne da nga ameen sa morom àq te ni nga koy joxe ak ni nga koy wàccoo mooy àndal ak moom ci dëgg bu nekkee ci dëgg bu nekkul ci dëgg itam nga xamal ko ne ko soo defee woon nii defe nii bu ko defee mu wàcc ci yoon woowu mu nekkoon wàlli bañ baaxut nañ ko moytu bu baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah
boutique Xelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen doon may Koro Baol Média